أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود. bu fekkee ni dangaa bëgg sunu borom may la gudd fan goo xamante ni nii day ànd ak wér danga koy ñaan yàlla, waaye am na tettal boo xamante ni nii it dana taxaw gudd fan insha allah. booba da ngay jàng heure boo jullee fajar ba pare suba, boo jullee suba nga jàng ñaar fukki suratul fatiha ñaar fukki yoon mooy 20 fois. soo jullee tàkkusaan ba pare nga jàngaan ñaar fukki fatiha. loolu bu fekkee ni yaa ngi koy saxal insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali may la gudd fan. beneen bi it mooy nga wut téeméeri xeeri xonk yi, xeeru carrière yi. léegi nga gas ak kàmb gi boo ko gasee da ngay jël li nga jot a dund ci ay at ci xeer yi, yooyu moom doo ci tari dara, danga koy sànni directement ci biir kàmb gi. li des ci xeer yi benn bu ci nekk nga def bismillahi rahmaani rahim, benn salaatu ala nabi, benn ayatul kursi, tëje ko salaatu ala nabi, ñaan sunu borom gudd fan, nga sànni ko def ko ci biir kàmb gi ba xeer yëpp jeex. soo ko defee insha allahu rabbi sunu borom dana la may gudd fan. bi ci des nag ñu gën a góorgóorlu ci di def ay fiddaaw, maanaam lii tax nit ki bu ko defee insha allah